nangam ci ndox yow dafay dara nga xam ne kër yu ndaw yi mën nañ leen a may loo xam ne daanaka dañuy wéy sax bañ a fay ndox waaye nag soo ko weesoo da nga fay nangam su ko defee mu nekk tarification bu woyof boo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne ñi néew doole dañuy wéy bañ a fay waaye ñi ko man am ay piscine am ay gazon am ay nangam am boulangerie am nangam di jëfandikoo ndox mu bari ñooñu am lu ñuy fay lu jaadu loo xam ne te bénéfice yi cay jóge itam di delluwaat ci dëkk bi waa Touba moom ko loolu itam xeetu solution la boo xam ne dana mën a saytu ndox ndax yaakaar naa wax dëgg yàlla Touba war nañu am ndox mu doy war nañu am ndox mu neex war nañu am ndox mu sell loolu lu ne war nañu ko jaral ci mu mën a nekk ndax ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu lu baree bari soo ko xalaataatee da ngay gis ne yooyu yëpp da ci am ay implication wàllu ndox mi mu mel ne ci wàllu assainissement ak yooyu yëpp xëy na du ma ci sori waaye su dee wàllu voirie ak transport maa ngi wax xalaat BRT bi am Dakar jàpp naa ne Touba war nañ ko mën a am ndax 300 milliards lañ ko defee Dakar Touba xëy na suñ ko doon def 100 milliards 150 milliards xëy na lay jar te Dakar li tax mu cher Dakar dafa xat yoon yi xat donc dafa jafe woon ñu mën a defar BRT bi ci Dakar waaye Touba moom 30 yi fi nekk ak dëkk bi ni ñu yaatale mbedd yi defoon fi BRT xëy na coût bi du woyof lay doon loo xam ne wax dëgg yàlla waroon nañoo mën a feek nangami at war nañoo mën a jëm ci Touba am BRT wala ay train urbain yu fi mën a daw yoo xam ne danañ dem ndànk-ndànk sareet yi wàññeeku ndax dëgg la sareet yi am na njariñ nit ñi tax moo fi sës waaye am nay loraange nag su ko defee loolu lépp mën nañoo dem ba même ñoo ñuy liggéey ci sareet yeeg yooyu yëpp sax ñu mën leen a recycler ci yeneen moyens de transport yi te loolu yaakaar naa lu war a mënu la yooyu daal yëpp ay xalaat la ngir effectivement mën a faj défi yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam xëy na li may jeexale mooy lan lañ koy financer nag yooyu benn xalaat laa ciy joxe bu yaatu boo xam ne dama koy tuddee fonds souverain de Touba muy fonds boo xam ne suñ ko taxawaloon mënees na ko financer te loolu statut spécial mën na ko maye Touba am benn timbre boo xam ne par exemple kuy verser xaalis ci banque xam ngeen ne da nga am 200 francs timbre yooyu joxe loolu état bee ko moom ñun mën nañ cee teg loolu duñ ko dindi ndax mënuñ ko dindi état bi la waaye su Touba amoon statut spécial mën nañoo fexe ba am xeetu timbre boo xam ne pour Touba la ngir kuy verseeti xaalis 200 francs yoo xam ne ci Touba lay jëm ci fonds souverain de Touba boobu mën ko alimenter lu mel ne itam télécom redevance télécom mën nañ ko instituer Touba ndax Touba ni fi télécom développé ñiy jënd crédit mën nañoo fexe ba kuy jënd crédit am pourcentage bu ndaw 1% 2% lu ndaw loo xam ne day dem ci fonds souverain de Touba boo xam ne mooy liggéey Touba ay BRT yi may wax ak tali yeeg yeneen solution yu baree bari loolu dana ko mën a financer su ko defee itam mën nañ ko alimenter itam ak lu mel ne mën nañ ko alimenter lu mel ne ay waqf nga xam ne yoonu murit wala Touba mën nañu am ay immeuble yu bari par exemple fu mel ne Dakar fu mel ne ci diaspora bi yoo xam ne la cay génne ci bénéfice am ay agence immobilier yoo xam ne ñoo koy yoon wee koy moom dëkk bee koy moom la cay génne ci bénéfice mën a dugg ci fonds souverain boobu mën a jël ay action itam yoon wi wala Touba mën nañoo am ay action ci lu mel ne Ila Touba bii fi mu ne nangami milliards yi nga xam ne moom la gouvernement du Sénégal lépp defar ci Ila Touba li ëpp ci remboursement bi waa Touba koy rembourser murid yi fiy ñëw ñoo koy rembourser te bénéfice yi duñ ci am dara tey waroon nañoo am ay action ci société bi koy exploiter nga xam ne murid dañuy xam ne saa yoo jaaree Ila Touba am na weccet wu ciy ruuse jëm ci Touba loolu yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la ci yu mel noonu ak projet yu mel noonu te loolu suñ ko négocier gouvernement bi yaakaar naa benn jafe-jafe mën na cee bañ a am yaakaar teraanga bii nga xam ne mooy gaz ak pétrole Sénégal gouvernement bi da ko nangoo ci tubaab yi licence bi war koo delloo sénégalais yi bëgg sénégalais yi jënd ci action ñi am alal ñi amut alal loolu ëllëg ak si biir mën naa jur bénéfice yu baree bari ndax gazu Sénégal bi nee nañ sax mu ëpp gazu Qatar te Qatar ku ne gis na ne ni mu développé kon loolu itam yoonu murid wala Touba amoon ay action ci yaakaar teraanga boobu sëriñ bi lancé ne taalibe bu ne na joxe nangam ñaari téeméer
junni wala yu demee noonu suñ ko dajalee jënde koy action te la cay ruuse dem ci fonds souverain boobu te fonds souverain boobu mën a financer par exemple daara publique yi ma doon wax mën a financer jàkka yi mën a financer lépp loo xam ne ay infrastructure diine la ay centre culturel par exemple fi ne mënoon nañ penc mu ne am ay centre culturel islamique yoo xam ne nit ñi dañ fay jàng tajwid ju neex di fa jàngi xasida di fa def ay spectacle yu méngoog diine méngoog dëkk bi yooyu yëpp fonds bu mel noonu mën na koo financer te mën naa jóge ci prise d'action ak yu demee noonu dëgg la état moom li ko war dafa war a wéy di ko def ci Touba jox Touba akam ak yelleefam ndax Touba li muy contribuer wax naa fi léegi 600 milliards ci TVA at mu jot ak yeneen yu bari yu Touba di contribuer te Touba bari na loo xam ne état ko waroon a defal waa Touba defal ko seen bopp ndax Touba duñ xaar état ci dara ci lu mën a doon kon nag état dafa war a wéy di def liggéeyam ci wàllu li nga xam ne mooy naan li ñu naan devoir régalien ci wàllu transport ci wàllu infrastructure ci wàllu yoon yi ci wàllu courant ci wàllu ndox ci wàllu leneen te may Touba statut spécial boo xam ne Touba danañ mën a defal liñ mën a defal seen bopp lépp ci wàllu investissement ci diineeg yooyu Touba di ko mën a defal boppam allégé ci état bi woyofalal ko état bi waaye teewul nag état continuer moom li ko war dëgg-dëgg di ko def kon combinaison boobu moom la ñu war a gën a xóotal ba loolu nekk lu manu incha allah li may jeexale fonds boobu itam may wax fonds souverain de Touba njariñ li mën naa tax waa Touba di jàng ni ma ko waxee rendre obligatoire njàngum alxuraan ñetti at yu njëkk yi waaye kenn du ci fay dara loolu mën nañ ko financer fonds souverain boobu nga xam ne fépp ci Touba day am ay daara yu mucc ayib yu ñu defaree ci anam gu rafet gu mucc ayib jàngalekat ya fay jàngale ñu leen di fay lu baax njàng ma am qualité te loolu fonds bu mel noonu mën na ko financer kon loolu lu mën a am njariñ la loo xam ne taalibe buñ ci contribuer loo ci à travers ay timbre ak ay nangam ay redevance télécom ak yu demee noonu da nga ci sawar normalement fonds boobu itam mën naa amal njariñ wàllu social Croissant Rouge de Touba war nañ ko mën a taxawal maanaam ñoo xam ne dañuy dimbale ak a wàllu ñu nekk ci ñu lot Croissant Rouge de Touba mooy li Croix Rouge di def ci réewi tubaab yi réewi jullit yi Croissant Rouge lañ koy wooye Touba waroon nañu am Croissant Rouge boo xam ne day jëm ci wàllu social dimbale waa Touba sancaan yi ñi néew doole ñi am jafe-jafe waaye sax mën a dem bay dimbale yeneen gox te loolu levier bu rëy la ci tasaare njàngaleem Serigne Touba wan nit ñi ne Serigne Touba xéewal ak yërmande ak ndimbal rekk la loolu suñ ko defoon nga xam ne Ziguinchor su amee jafe-jafe yu fa am Croissant Rouge de Touba dem fa wutal leen ay tente ay matelas ay nangam jox fa ngir yàlla loolu xidma la boo xam ne ñoom dana nooyal seen xol ci xam ne Serigne Touba nii la mel xam ne Serigne Touba kii la ci xéewal ak yërmande ak ndimbal kon yaakaar naa levier bu am solo la boo xam ne itam fonds bu mel noonu mën na ko financer xam ngeen ne Serigne Mountakha at yi bi fi jafe-jafe amee tremblement de terre ay Turquie ak ay Maroc jël na lu mat 100 millions wala 200 millions joxe ko fa te yu mel noonu day rattaxal day tax nit ñi gën a xam yoon wi gën a xam Serigne Touba gën a bëgg Serigne Touba te loolu yaakaar naa levier bu am solo la boo xam ne lu mat a def la kon foofu daal lay tënke li ma doon wax xëy na bari na yeneen yu ma mënoon a wax waaye waxtu wi gis naa ne mi ngi dem kon ma tënk ko foofu wax nañ dayob Touba poids bi wax nañ jafe-jafe yi nga xam ne am na fi xëy na waxuñ yëpp lenn ci jafe-jafe yi waaye wax nañ ay xalaat ci nan la ñuy saafaraa jafe-jafe yooyu ak lan moo nekk ci suñ kanam ci ay perspectives suñ jëfee saafara yooyu waaye jeexale nañ ko itam nan la ñuy financer lenn ci xalaat yooyu kon loolu daal mooy li ma indi woon ci waxtaan di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ma doon topp di leen sant bu baax a baax Cheikh Bachir ci dalal gi ngeen ñu fi dalal di am mbégte lool ci ànd ak yéen waxtaan wi ànd ak yéen liggéey bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam. jërëjëf sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikh ñoo ngi lay sant bu baax a baax cant gi ñun ñoo la ko ameel ndax gëstu ni mu mettee
te ku topp waxtaan wi gis na gëstu bi ni nga ko tëralee ak solo si nga ko jox ak ni nga ci sonnee, kon cant gi daara ji ñoo la ko ameel. ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu sëñ Moustapha. ku topp waxtaan wi dana gis ne waxtaan wu am solo la, waxtaan wu am njariñ la boo xam ne daara ji li taxoon mu tànn ko dañuy wax ne am nañ ci lu kawe njort. dëgg la bët bi sax dañuy wax ne dañuy waxtaan di waxtaan waaye day mel ni problème bu mën a am solution ba ciy jiitu mooy xam ko te wax ko. kon jataay yu mel nii yaakaar naa soloom kenn mënu ko natt, ndax gëstu bu toll nii nga def ko, ñeneen def ko, yaakaar naa bu fekkee dajale nañ ko te ñi ci war a jot ci, waxuma sax ñi ci war a jot waaye xale yi nga xam ne ñoo toll ci jàng ñu jot ci di ko jàng di ko liir, yaakaar naa loolu participation bu am solo lay doon ci wàllu tasaare xam-xam. te barab bii barabu xam-xam la, moo tax jataay yu mel nii bokk na ci ay njariñam. waxtaan yu mel nii dañ koy jël di ko dajale, di ko def ci benn journal boo xamante ne bii dañ koy móol di ko tasaare suñ kem kàttan. loolu yaakaar naa participation la, même bu fekkee kilifa yi jotuñ ci tamit ndaw ñi nga xamante ne bii ñoo dëkkee ci dëkk bi, xeeti waxtaan yu mel nii, xeeti xalaat yu mel nii buñ ci jotee di ko liir di ko jàng, yaakaar naa participation bu am solo la. kon sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax